Because as Muslim, you need to know how to pray, you need to know how to make the wudu. Anything is inside Islam, you need to know it. Because if you are not Muslim, Allah not forcing anyone to be Muslim. But as long as you are Muslim, you need to practice and follow what Allah is saying to us. And Allah says, Allahu waliyul amanu yukhrijuna dhulumati wan nur. I am governing the people that are believing me. So now you are one of us, you are one of them. We are the same. Doesn't matter if you are Muslim 100 years and you are Muslim today, we are the same. We are the same. kon nag na ko ñëpp ñaanal suñ borom saxal ko ci diine l'islam mu faatu ci di am ci ak njaboot bu barkeel la barkeel kon ñu jox Baay Ibrahima mu sànni si ay kàddu. waaw jërëjëf sëñ Xaadim daa mel ni li nga wax mat na sëkk di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin kon nañu xam ne dañoo yor ay kilifa yu fi nekk yoo xam ne yaakaaruñu lu dul ñoom moo tax ñu indi ko teg ko ci seen kanam ndax am njort am yaakaar am yàqin ne lépp loo xam ne danañ ko fi yëkkati ci ab ñaar jëmee ko ci jëmm ji dana kowe njort loolu insha allah ñu ngi ciy am yaakaar bu baax ñu xam itam nag ne mbooloo jullit moom rawatina mbooloo murit maanaam tabe yi nañ ko welcome waaw nañ ko welcome bu baax a baax a baax ak suñu ñàkk nañ ko welcome ak suñu teranga ba mu xam ne fi mu dugg gën di dugg tey so sister we want to say welcome our community you are part of us now as just sanitary just said you will never walk alone from today. We'll be by your side, whatever the situation. We'll be by your side, whatever the difficulty. Know that you have here brothers and sisters who will do whatever. ñu ngi sàkku ñi nga xam ne ñoo yore organisation bi. ñu ngi sàkku ci ñu yore organisation bi. sëñ bi. ñu ngi sàkku ci ñu yore organisation bi. bu mu mënee def lépp ci dal rek mu gën a baax. So you are more than welcome among us. Like we just explained, it doesn't matter who came today or yesterday or 2 years past. You are equal to us now. Whatever we have done in good deeds, know that you getting into Islam is more than anything we have done so far. So you are part of the free community of Islam, so you are the leader. You are part of the leaders now. Wherever you are, whatever you are doing. You need to do adoration, you need to worship spiritually, and then you start to learn about Sharia, which means the theories of Islam, how to pray, how to behave in the society. It's not about just praying or trying to flow spiritually. That's important, but the most important is how you live in the society. Islam is following you and guide you in that way. Be the best. Try to go deeply into your heart and make the best in you comes up. Try to help each other. That's the most important. We are Murid is a community which has been founded by Sheikh Bamba. yéen a ngi seetaan seen chaîne Xidmatul Xadim lil Xelkom